ma ngi tuddu Aïda Mbaye sante Mbaye amna ñeen fukki at yu manki ñaar wa ma ngi liggéey mbeubess lay liggéey sama liggéey damay for suma xeyé damay for wa suma foré dal yow suma foré morso bé suma foré ñi aw da amna ño xamni bo len romé dañ ñi fiñi liggéey dafa salté da fay am waye man dama len di xamal ni len man Aïda salté gi bañumako xam nga tax bañumako ci lay liggéey ñom man nañu gis dañu gis ni dañu dafa salté waye ni ñi gisé ni lay salté ñom ni ñu gisé ak li am bokul ndax li tax bokul li tax bokul tay do gis lu salté ni nga dem ci dedet salté bobu amu ci bo né mbalit rek defa nañ ni mom lu bon lu nek rek mbalit la wara dem ndax fofu luñ ko fitali wa waye tok no dem ci lu salté la tok nu jël lu salté li da ngay romi nit nak mom am pa gay da ngay romi nit ñu naan mom ñi nga xamné mbobes lañuy liggéey man bala ma gëna neex min ñun ma Aïda Mbaye foy liggéey ma leen bëbës suma demon école ndax amna lu soppé ko ci man hé parce que demuma école wayé nak lima yalla def ba sama rak dem ci demuma légui ma ngi ci jappandiku ndax liggéey boba sama yaay damay jàngal liggéey liggéeyu kër ndax jigen warna mëna foot warna mëna togu warna mëna passé warna mëna rot ndox mu sel nga nan ko mu xamné ndox mi sel na lool la ma sama yaay doon jàngal lool la doon jàng motax jàngi wu ma won école sey bi mom ma sha Allah neexon na trop neex mom defon nako trop ma sha Allah waaw neex na yeguma ci benn jafé jafé neex na amna ñaar fukki at man ak mom sama ñaar fukki at man ak mom ci lañ défor say défor sa bi liko indi moy damay xey di liggéey ci mën ma bul dem liggéey maniko man damay liggéey ndax man liggéey la xam ci liggéey lañu ma yar mën ma bul dem man ko suma démé ndax lima bëgg ding mako mëna jox bamako mané jox ma tok munima togal ma xol lima wara jox joxumako ma dem niko man damay liggéey lool rek mo ndi digënté du lu ñu xéxu ñu defu ñu dara lool rek la sama doom mo bëggu mu liggéey mbeubess wa dëgg ndax mbeubess balanka min di nga wokutu di nga am ap picc wa dëgg ndax poussière bi la auto yi bari nañu bu ñu daw poussière bi day jukk poussière bi fokk mu dugg la wa boko tamugul bo xasse tam nak mom tam nga ko poussière bi mom dootul def dootul def ben problème bo xasse ba tam mbeubess ma dum dal buma sañen wax deug ñu am benen métier ñu dem defiko man ma dess mbeubess wir gima wi am motax ma contane xey di ñafé ji pour am dara ndax so wirul doko man doko tal xamoko wirul talu liggéey bana day am motax nak man mi wir ma xamni werna talnako motax mat contane djok ñafé ji mané deg la ni def deg la ni wax askan bi la ni waxal ron ñi la ñi dundal xamako nu xam nga fekk nu mbeubes gi deg la ni def deg la ni wax askan bi la ni waxal ron ñi la ni dundal ku nu bëgg xam nga fekk nu bëbës ki deg la may def askan bi la may waxal liggé la may dundé ku ma bëgg xam nga fekk mu bëbës ki